sama xol sedd na ba tey di ko but démb ndax lii lépp démb rek la woon démb rek la woon ndax ku baax ki muy sëriñ bi su ko suñu borom wooyee fekk Cheikh Ahmadou Lamine nekk fa ñu wax Mbacke Bari booba jot ju kay yombut am kenn ku nekkoon Kébémer ñu di ko wax Ablaye Seck dee tubaab Ablaye Seck moomee moom lañ waxal ne ko laaj ko nga xam suñ baara ngi fi am di leen suñ baara day mu nga fële mu nga Mbacke Bari ñu ne kon nag nga dem wax ko yëgal ko ba mu demee fekk ko Mbacke Bari yëgal ko mu ne ko kañ la ko def mu ne ko wax nañ ne biig la ko def ci guddi talaata guddi altine bët si talaata mu biig la ko def mu ne ko ñu la woon na kookee tey moo fi Sëriñ Tuubaa kon nag jóg bala maa jógee maa ko njëkk a jëbbal sama bopp ndax tey moo fi Sëriñ Tuubaa mu Cheikh Moustapha mel ni loolee tànk yooyu ngeen aw rek ndax loolu moo waral ku yilif Daaru Xuddoos rek yaa jël fi guy mbind ku yilif guy mbind yaa yilif Daaru Xuddoos doxin wooyu nag ngeen di doxe ci ngeen aw wàcc leen ko benn yoon ba tax na yéen daay wéttaligoo daleen ngeen sama xel itam fii xam ngeen ma yëtam yenn ngeen ma yëtam ndax kenn ku nekk ci yéen fa nga ma teg ak na nga ma jàppee lépp ak sunu ci man te it jëfe ngeen ko bu mat sëkk kon ñu sant di leen gërëm di leen ñaanal ngeen yàgg koo liggéey yàgg koo indi yàgg noo fekk fii nu ànd ko liggéey sëriñ bi te yàlla tofal ci ak wér ak xéewal goo xam ne ji moom dañuy liggéey sëriñ bi ñun lan na ñëwul lu sëriñ Tuubaa rek lan na ñëwul lu sëriñ Tuubaa ak njabootam gi ñu ngeen sant di leen gërëm bu baax dalal ngeen sama xel bu baax a baax a baax te it yéen laay wéttaligoo te it yenn ngeen ma ci bari nag ngir ni yéen ma def rek te loolu lépp ci yéen rek la nekk ndax waxtu woon ne diw mi dem moo baax benn rek a dem ci moom waaye juróom yëpp ci yow la dem yow ma ko wax waaw kon nag foofee ngeen taxaw moom ñu ngi sant di leen gërëm di ñaan yàlla sunu boroom xam ne dara tëru ko mu defal nu ak wér defal nu ak tal defal nu ak mën te di ko jëfe fu mu toll sax ci ndigalam rek te lépp loo xam ne moom lay tere kenn duñ ci seen ci yoonu jëm ci jërë ngeen a jëf. jërëjëf mbokki jullit yi jërëjëf mbokki taalibe yi ñoo ngi dellu di ñaanal Cheikh Sidil Mokhtar yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér